بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوصل سن برم تبارك وتعالى جلت ينتبه عليه الصلاة والسلام دي جلس بارتي جتايو نمينا جتايو تفسيري نونغي نكون باتاي في سورة الأعراف بإذن الله تبارك وتعالى نوركو جيخال تاي وركو تامبولي تي لاي تيمير ak juroom ñeen fukk ak benn mooy li sun borom tabaaraka wa taala wax ni ay yushrikuuna ma la yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم. kon foofu la ñuy tàmbalee sunu bind tey. xam nga ni bind yi weesu sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi ci doon tudd bokkaale goo xam ni ñi weddi sunu borom danañ ko faral di bokkaale seen borom. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعل له شركا فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. وخلنا نفوت وخدي جيتغن دغر mooy day dellu ci bokkaalekatu yàlla ya. kon daa mel ni siyaaqul aaya foofu lay sof yàllaa ngi ñaawlu mbiri bokkaalekatu yàlla yi ndax sun borom daa bind te kenn fekk ko ca mbind ga mu yeyoo jaamu ba noppi ñu bàyyi ko di jaamu keneen baa leneen moo tax yàlla waxoon ni fa taala allahu amma yushrikuun. borom bi ñëw di ŋàññi ne ay yushrikuuna maa laa yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun. ab laaj la boo xam ne dafa ànd ak yëj. a yushrikuuna moo ndax dañuy bokkaale sunu borom lan lañ koy bokkaaleel. maa laa yaxluqu shay'an ñu ngi bokkaale suñu borom ak loo xam ne moom sàkkul dara. wa hum yuxlaquuna waaye ñoom dañ leen a sàkk. kon gis nga foofu borom bi tabaaraka wa taala nee na ñi ngi boole sama jëmm ji ak ay xërëm ba ay bokkaalekatu yàlla di leen boole ak sama jëmm te ñoom binduñu dara. bu dee ñu njëkk ña mooy wax ju njëkk ji ñañuy boole yàlla ñooñu duñ sax ay mbindeef amaana ay bant lañ ak xeer ak seeni mbokk. yàlla sunu borom waxoon na ni inna alladina tad'uuna min duni illahi lan yaxluqu dubaban walaw ijtamacuu lah wa in yaslubhum dubabu shay'an la yastanqiduuhu min dacufa altaalibu walmatlub. nee na ñi ngeen jël di leen booleeg yàlla ñoom day sàkkuñu dara binduñu dara binduñu sax aw weñ wi naaw donte ñoom ñëpp dañoo boole seen doole ngir mën a amal aw weñ sunu borom nee na mënuñ ko. moo tax borom bi ni kiy jaamu dafa doyadi ki nanguñu koy jaamu it doyadi ñoom ñaar ñu ànd doyadi. ki mat mooy kenn mooy yàlla te kooku mat mooy ki yeyoo jaamu waaye ñu bari nanguluñu yàlla matam googi moo tax dañ koy jaamu di ko jaxase keneen baa ñu faf bàyyi ko di jaamu leneen baa keneen bàyyi ko moom. kon gis nga foofu borom bi ba mu ngàññee gaañoo ba pare dafa laaj boo xam ne day wone suufey seen xol ak seeni xel. a yushrikuuna maa laa yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun. ku nu bind nag wax dëgg yàlla war naa xam ni am na ko bind ndax xëyul rek gis boppam
war naa xam ne am na ko sàkk ki ko sàkk nag mooy kenn kooku di yàlla kooku mooy ki yeewoo jaam wala yastatiuuna lahum nasran wala anfusahum yansuruun wala yastatiuuna mënuñoo am kattan lahum ñeel leen ñoom ñi leen di jaamu nasran ndimbal ñi nga xam ne ñoo taxaw fekk ay xërëm ki yi leen nuru di leen jaamu bàyyi fi yàlla sunu borom nee na yéen day da ngeen di yàq seen waxtu di fàggul seen bopp merug yàlla ndax ñi ngeen di jaamu mënuñ leen a dimbali ci dara ndimbal googu muy junju mooy ndimbal gi nu xam te mooy ndimbalug njariñ ndimbalug man laa indil njariñ ndax ndimbal kat da ngay dem ci am loo xam ne amaana da ngay bëgg loo xam ne mënoo ko nga jàpp ne am na ku ko man nga dem ca moom mu dimbali la naam loolu mooy ndimbal gi loolu mooy ndimbal gi wala yastatiuuna lahum nasran waaye ñoom seen bopp itam mënuñoo dimbali seen bopp am nañu ni mooy bu doon dafa am koo xam ni daa jóg jëm ci ñoom mel ni yoon saale Ibrahima nam defoon jël sémmiñam daa di gor xërëm ya gaa ñi bañ ñëwee ci Ibrahima ginnaaw bi ñu sibsonee jàpp ni Ibrahima moo ko def a anta faalta hada bi alihatina ya Ibrahim ndax yaa def lii sun xërëm yooyu Ibrahim ak sun xërëm yi niñ leen fonkee ak coono giñ daj ci ñoom dañu laaj Ibrahima ndax yaa ko def qaala bal faalahu kabiruhum hada fasaluhum in kaanu yantiquun seen xërëm yi day seen chef bi nga xam ne mooy xërëm bi ci gën a mag moo ko def kon dem leen ngeen laaj loolu li muy tekki mooy xërëm yi bu doon mën nañu dara baa ñu xam dara danañ mën a défendre seen bopp bi leen Ibrahima bëggee gor moo tax borom bi ni ñoom xërëm yi mënuñoo dimbali seen bopp boo xam tumaag di dimbali keneen ndax xërëm boo xam ne ci ban lañ ko defaree baa ci bant lañ ko defaree sañ ngaa jël rek sànni mu toj mi ngoog ayushrikuuna ma la yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun wala yastatiicuuna lahum nasran wala anfusahum yansuruun subhaanallah borom bi ne wa in tadcuuhum ila alhuda laa yattabicuukum wala laa yatbacuukum wa in tadcuuhum ila alhuda laa yatbacuukum nee na bu fekkee da ngeen a bëgg a woo xërëm yi jëm ci lislaam am ñu ne rek mooy tegu ci aw yoon tegu ci siraatal mustaqim tegu ci jub bu fekkee da ngeen leen a bëgg a woo tegu ci aw yoon wu ni coow nga xam ne mooy gërëm loo yàlla laa yattabiukum duñ leen topp ca loolee wala laa yatbaukum am na ñu ne benn la am na ñu ni laa yattabiukum mooy topp koy jot topp koo mën a jot laa yatbaukum mooy topp koo mënta jot waaye li wér mooy ñoo bokk wa in tadcuuhum ila alhuda laa yattabiukum wala laa yatbaukum lan moo tax loolu lan moo tax bu ñu leen bëggee woo jëm ci lislaam wala ñu tegu ci yoon dañuy lànk mooy ñoom xamuñu ab bant sëñ bi boo bëggoon a ñëw di ko woo naan ko bant bi damaa bëgg nga du ñëw dugg ci lislaam dina la wuyu wa in tadcuuhum ila alhuda laa yattabiukum lu tax ndax ñoom jamaadaat lañ ay mbir yu dul yëg lañ amuñu ay xawaas amuñu sensibilité du ñu yëg ku dul yëg nag booy sonn taxaw di ko woo man ngaa yuuxu ba sa baat dee waaye du am njariñ du la wuyu wa man adallu mimman yadcu min duni illah man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyamati wa hum an duaa'ihim gaafiluun wa ida xushira annaasu kaanuu lahum a'daa'an wa kaanuu bi ibadatihim kaafiriin suñu borom nee na amul ku gën a réer koo xam ne dafa taxaw di woo keneen ku dul yàlla baa muy jaamu keneen ku dul yàlla ngir bëgg mu wuyu ko baa mu fajal ko ay aajoom te moom ka muy woo du ko wuyu ba yawmal qiyaam xanaa nit ñi dañ dul jàng alxuraan wax yàlla leer na de man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyaamati la alxuraan wax
ndax boo waxoon sax du la wuyu fii ak at ñu am yaakaar ne mën naa am bu at weesoo mu mën laa wuyu waaye yàlla def ne du la wuyu ba yowmal qiyaam moo tax borom bi ni bu yowmal qiyaamee ñooñu ñu doon woo dañuy weddi seen woote ga lan moo tax ñu koy weddi mooy garab gi nga doon woo boo ñëwee yowmal qiyaam ne ko garab gi yow kat yow laa doon jaamu wax dëgg yàlla bu la weddee mi ngi ci dëggam ndax moom yëgul ni mas nga ko woo yëgul ni mas nga ko raay boo ñëwee fekk foo xam ne dañ faa suul doomu aadama nga taxaw di jël sa loxo di raay ca kees gaag tabax baag tisi baag bu yowmal qiyaamee boo ñëwee ni yow diw sàngam mi ñu suuloon fii yow laa doon woo ak di la jaamu wax dëgg yàlla bu la weddee it mi ngi ci yoonam ndax yëgut mi ko moo tax jaam bi war naa yewu xam li yàlla moom ak li keneen moom ku dul sunu borom wa in tad'uuhum ila alhuda la yatba'uukum borom bi ni sawaun alaykum sawaun wa yemoo la alaykum ci yéen adaawtumuuhum moo ndax da ngeen a nekk dëkke leen di leen woo am antum wala yéen saamituuna da ngeen a faf rek noppi mel ni ku découragé ndax nit mën naa woo benn ñaar ñett ba yàgg mu ne kenn wuyu ko ba yàgg mu ne man daal sonn naa borom bi ne moo yam de bu leen neexee nopp bu leen neexee wéy di woo waaye bu ngeen wéy ba lu mu yàgg duñ leen wuyu kon da ngeen yàq da ngeen di sonal seen bopp rek daa mel ni li borom bi ni sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum la yuminuun ñooñu yàlla rek mooy ñi man ci ñoom dara moo xam da ngeen leen a waar moo xam waaru nañ leen waaye mënuñoo gëm lu tax xatama allah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa wa lahum adabun adim loolu day mbokk yi ab tëkku la de sawaun alaykum adaawtumuhum am antum saamituun xam nga li nga doon déglu mooy sagam yàlla def ni adaawtumuhum woo leen ci fi'l muy jumla fi'liya li nga doon xaar mooy mu ataf ci jumla mu ataf jumla fi'liya ba tey atful fi'li ala al fi'li mi ngoog kadalika atful jumla al ismiya ala al jumlati al ismiya nafsu shay inna allaha faaliqu al habbi wan nawa yuxriju al hayya min al mayyit wa muxriju al mayyit min al hayy ndax ismul faa'il bul fàttani kal mudaari kal fi'l al mudaari waaye fii yàlla defiwut noonu néewul sawaun alaykum adaawtumuhum am samattum te yow loolu nga doon xaar mu atfu al fi'l ala al fi'l waaye dafa atfu al ism ala al fi'l am antum saamitun mu ismu faa'il am nañu ni foofu boo gisee mu jublu mu atafe noonu mooy daa jubloo baalaxaal daa bëgg a gën a mokke nit ñi sàggan ba bàyyi yàlla ak yàlla ni mu màggee ak ni mu réy ak ni mu bëree teraanga te koo muuy la nga bàyyi ko fi di woo keneen jéppi gi leen yàlla jéppi moo tax yàlla jëfandikoo al ism xam ngeen al ism moo ëpp doole al fi'al ndax ismu day ifaada al istimraar mooy luy wéy lu dul am dagg-dagg sawaun alaykum adaawtumuhum am antum saamitun ñeneen ñi déedéet lafzul quran ak nazmul quran ni yàlla di rabbe ay waxam ni mu taaroo moo tax yàlla jëfandikoo al ism bàyyi fi'al ndax suratul araf boo koy seetlu dafa bari lu muy daanoo waaw ak nuun wala yaa ak nuun na nga ko seetlu saaru wépp benn mu daanoo waaw ak nuun baa mu daanoo ak yaa ak nuun lu dul lu néew te bu ne woon sawaun alaykum adaawtumuhum am samattum kon aay ni mu doon daanoo day dagg foofu day damm mu mel ni kon day wàññi rafetaayu tëggiinu alxuraan léeg-léeg loolu day am lu bëree bëree bëri ci alxuraan moo tax nga fekk wenn saar woo xam ne lépp day daanoo ci benn araf masalan suratul qamar tarabati saa wa inshaqa al qamar xoolal foofu saar woowu ba ca wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur kullu saghirin wa kabirin mustatar min almuttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir
kadalika di nga ko gis suratul ahzab muy daanoo alif lu dul benn aaya booy gis kadalika suratu alfurqaan bari na looy gis lu mel noonu ci alquranul karim nga xam day dàkk li ñuy wax maanaa aaya yi ni mu war a daanoo sawaun alaykum adaawtumuhum am antum saamitun lu ci mën a am rek gàccala gu rëy ñeel yéefar yi borom bi ni inna alladina tad'uuna min duni illahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin jumla ji dafa ñëw di taqrir jumla ji ko jiitu dafa ñëw di gën a dëgëral la jiitu woon ndax li jiitu woon dafa ñëwoon di ŋàññi bokkaale ko ci yàlla yi ndax axluqu wa yu'bada ghayri man yàlla maa sàkk ñu bàyyi ma fi di jaamu keneen wa arzuqu wa yushkara ghayri may wërsëgal ñu bàyyi ma fi di sant keneen loolu wax dëgg yàlla jar naa yëngu de borom kër gi nga xam ne moo nekk ci këram saa bu xëyee sonn lool ngir wut lu mu jox ak njabootam te mënu faa am kaddu yaakaar naa bu amee fulla dana yëngutu de du dëgg bu amee fulla faaw mu yëngutu waaw dañoo wax ne ñett bu yëngutul du baax asamaan nawet bu yëngutul du baax ndax boo moytuwul taw du sotteeku du dëgg kaw dir bu yëngutul kenn du añ kenn du reer waaye borom kër ci kër it bu yëngutul musiba am mi nga loolu moo tax borom bi fii mu ñëwaat di gën a taqrir di gën a dëgëral wax ja ko jiitu ni inna alladina ñi nga xam ne tad'uuna min dunillahi ñoom ngeen di jaamu te bokkut ak yàlla ñoom day ibaadun ay jaam lanu amthaalukum yu mel ni yéen jaam yooyu gan jaamu la am nañu ne jaamu yooyu li ci yàlla jubul mooy xërëm yi lu tax yàlla tudd leen ay jaam mooy yàlla moo leen di tàggat ni yàlla di tàggatee doomu aadama ci iraadaam lépp mbirum yàlla maanaam sunu borom lépp lu nekk ci dënd bi iraadaam muy nammeelam da cee daw ba ci garab yi yëngutu yi yëngutu da ngay yaakaar day yëngutu noonu rek awalam yaraw ila ma xalaqa allahu min shay yatafayya'u dhilaaluhu an al-yamini wash-shamaa'ili sujjadan lillahi wa hum daaxiruun mi ngoog dañuy sujootal yàlla ànd ak toroxlu yow nga naan waay garab gee féex waaye garab gee féex fekk xamoon day jaamu yàlla ak di ko toroxlu innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun iradatullahi muy nammeelug yàlla day daw ci lu mën a doon loolu moo tax xërëm yi nammeelug yàlla day daw ci ñoom ci tàggat bi mu leen tàggat ndax bant bi yàllaa ko tàggat xeer bi yàllaa ko tàggat coobaram di daw ci moom moo tax nga gis ci xadiisu muslim yoon si yàlla bi nee na inni la aarifu xajaran fi makkata kaana yusallimu alayya qabla an ubaatha nee na xam naa doj woo xane ma nga ca makka démb daan na ma nuyu te fekk na boobu kenn yónneegu ma waaye nag maa ngi koy doog a xam tey subhanallah kon ndekete yàlla dana tàggat doj wax loo ko yàlla dana tàggat der sax wax loo ko wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marra ñi weddi woon yàlla bu yowmal qiyaamee yàlla day wax loo seeni der da leen di wax loo su ko defee bu ñu leen di yedd ñu ne ñun day mënuñ ci dara ndax yàlla moo nu wax loo yàlla mooy ki nu wax loo moo tax gis nga foofu inna alladina tad'uuna min duni illahi ibadun amthaalukum muy xërëm yooyu am ñu ne jaam yooyu yàlla junj fii mooy bokkaalekat yi ñuy boole ak yàlla ay nit lañ kon foofu mi ngo ibadun amthaalukum waaye wax du njëkk ja moo gën a dëgër maanaam sagam ñoom dañoo yor mel ni dañoo yor maanaam man ak sañ-sañu mbindeef nit ñi seen xel yi suufe ba àgg ci ñuy bokkaale yàlla te bañ koy boole wuñu ko ak nit waaye ay bant ak xeer ak biddiw ak asamaan ak yooyu lañ koy booleel te yooyu amuñu xel waaye sagam dañ leen a jël jox leen màqaamay mbindeef ku xam ak di sañ ak am kattan ak di dogal ak di faj ay aajo moo tax yàlla jox leen àtte boobu ci tëggiinu waxi arab
moo tax borom bi ne ibaadun amthaalukum fad'uuhum gis nga ba tey mu jox la mel ni ay nit lay waxal woo leen xërëm yooyu falyastajibu lakum su ko defee ñu wuyu leen ma xool ba xam ndax li ngeen wax wér na wala wérut bala maa xam ne daal yi ngeen di jaamu ay yàlla dëgg leen dama bëgg ngeen woo leen ñu wuyu leen ngeen wax leen seen soxla ñu fajal leen ko su ko defee ma xam ne yéen day am ngeen ay yàlla yuy diir mbagg suñu borom yuy diir mbagg yàlla fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin yaakaar naa loolu du am ba yawmal qiyaam fooy taxawee di woo bant bi xeer beeg asamaan sëg bi di mun ay wuyu nga naan ko fajal ma sama aajo mu la koy fajal du am ba yawmal qiyaam gis nga foofu kon yàlla mi ngi gën a ñëw di leen gën a mokke mi ngi gën a wone suufe xel ak ndof ak toyam ak maanaam ak nëxandoom daal goo xam ne jégg na dayo ci ñi nga xam ne ñooy weccee yàlla ak lu dul ay mbindéef yàlla moom weccoo ko dara baaxut weccoo ko malaaka baaxut weccoo ko ab yonant lu mu rëy rëy baaxut weccoo ko nit ku baax baaxut rawatina nag mokk weccee ko ay objet ay yëf-yëfaan yoo xam ni amut xel dundut xamut du lore du jariñe loolu ak ndox la fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin loolu iqamatu xujja la iqamatu xujja la qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin bu fekkee li ngeen wax dëgg la indi leen seeni preuve na ngeen ko prouver pour ngeen ñu mën a xam ne li ngeen wax lu wér la borom bi ñëw gën a détaillé subhanallah ruq-ruq bi sunu borom toroxal na lool ba ni na tott ñiy boole yàlla ak keneen baale leen ndax benn bu ne boo xoolee aaya ju ne rek li ko tàmbalee ca wax ju njëkk ja doy na sëkk torox tànge a yushrikuuna ma la yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun benn ngoog loolu rek doy na wër kenn wërta jaamu kenn ku dul yàlla ndax yow bindoo dañ laa bind wala yastatiuuna lahum nasran wala anfusahum yansuruun mënta dimbali boppam waxantu ak di dimbali keneen loolu yaakaar na doyoon na wa in tad'uuhum ila alhuda la yattabi'uukum buñ leen bëggee woon ni leen yoon yi moo yoonu lislaam moo yoonu siraat almustaqim dañuy lànk lu tax ñuy lànk mooy amuñu xel duñ la dégg xanaa yaakaar na doyoon na borom bi ñëwaat ne inna alladina tad'uuna min duni illahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin yàlla bàyyeegul de borom bi ne alahum arjulu yamshuuna biha hamza googu istifham la boo xam dafa ñëw di ŋàññ alahum arjulun maanaam laaj gu muy laaj waaye dafa yor maanaam xarfu idraab muy bal bu ko arab di jëfandikoo mooy day wax li jiitu wax joo xam ne wax ju juunu la wax ju yàqu loo xam ne wérut yàlla ñëw bëgg a wane ni loolu wérut mu daal di ñëw indi bal loolu mooy qaanuunu bal ci waxi arab moo tax alahum yooyu ngay gis yëpp yàlla di ko baamu xamal ni bi maanaam bal li am alahum arjulun bal lahum arjulun yamshuuna biha bal li am lahum ñeel na leen arjulun ay tànk yamshuuna biha yoo xam ne ca la ñuy doxee am lahum aydin yabtashuuna biha maanaam yàlla sunu borom nee na daa mel ni gaa ñi daal yàllaa ngi leen di laaj ni leen waaw ndax yéen ñi ngeen di jaamu moom dañoo am ay tànk yoo xam ne ca la ñuy doxee ni ngeen ko amee yéen wala dañoo am ay loxo yoo xam ni ku leen bëgg a jox ñu tàllal nangu comme ni ngeen ko amee yéen am lahum a'yunun yubsiruuna biha ndax dañoo am ay gët yoo xam ne moom la ñuy ubbi di xool ba mën a xàmmee lu baax ak bu safaan am lahum aadaanun yasma'uuna biha ndax dañoo am ay nopp yoo xam ne ci la ñuy déggee xam nga bu dee ci xërëm yi moom bu dee ci xërëm yi kenn ku ne xam na ni xërëm amul benn ci yooyu xërëm amul ay tànk
amul ay loxo amul bët amul ay nopp yu muy dégg loolu moom leer na te nun leer na nu doomu aadama am na ko yàlla nag ci coobareem mën na koo jox nit ba yàgg mu nangu ko naa diw de nee sax dootul dégg wala dootul gis man nga ko sax judduwaale waaye nag loolu exception la bari wut ci kàttanu suñu borom bëgg leen a war ci anam goo xam ni li ñuy wax gam-gamle comparé ñaari mbir daa bokk ci yoonu jàngale mooy comparé ndax booy gam-gam la ñaari mbir ki muus te yeewu day xam ndax bu ma la waxee ni lii daa xonq ni la lii daa ñuul loolu yoon wu gaaw la ngir nga xàmmee li xonq ak li ñuul borom bi bu ne yéen ñii day am na ay cër yu ma leen jox cër yoo xam ne ca ngeen di jaare ba xam ma man yàlla su àndee ak sama tawfiq te mooy cër yooyu yàlla tuddoon léegi yooyu yëpp defal naa leen ko yéen nit ñi ma xañ ko xërëm yi ba noppi yéen ngeen bàyyi seen mat googu ngeen mat ak tedd gi ngeen tedd te yàlla teral leen ko di suufeel seen bopp dem ba àgg ci di jaamu ay xërëm yoo xam ni du dégg du gis amul benn xaas ci xawaas yi ngeen am xanaa loolu moom ak ndox mënu ko weesu maanaam loolu li mu la bëgg a jàngal mooy yàlla daa bëgg a xamal mbindam ni yéen a gën xërëm yi fuuf yéen a leen ëpp kàttan ndax yéen man ngeen défendre seen bopp ku la bëgg a fitnaal boo sonnee daal di futteeku xeex am déet waaye xërëm moom loo koy def moom yoonam ne wu ci parce que moom mënta défendre boppam xamul yëgul ni sax ñu ngi koy daj yëgul ni ñu ngi koy dam yëgul ni ñu ngi koy fitnaal kon yéen a gën xërëm yi yéen a leen ëpp kàttan yéen a leen ëpp xel lu tax nag ngeen bàyyi seen xel yooyu dem ba àgg ci xërëm yi di leen jaamu ana seen i xel subhanallah yàlla moo mën a wax alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha am lahum acyunun yubsiruuna biha am lahum aadaanun yasmacuuna biha ginnaaw gi nag yàlla suñu borom mel ni ku leen ubbil bunt yi ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam naa ne noonoo ngeen lislaam noonoo ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam lool waaye yonent bi waxal ak ñoom ne leen may naa leen sañ-sañ ku ci mën a jël campagne contre yàlla campagne contre yonent bi alayhi salaatu wasalaam may naa la ko defal loo man rek defal qul id'u shurakaakum thumma kiiduuni falaa tunziruun loolu ngeen teg de ah qul id'u shurakaakum thumma kiiduuni falaa tunziruun qul waxal yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñeel ñooñu nga xam ne ñooy wecce yàlla ak keneen ba leneen nee leen ud'u woo leen shurakaakum yi ñi ngeen di bokkaale ak yàlla ñoom ñépp ngeen woo leen ngeen dajale seeni kattan ak seeni doole ak seen man-man ak seen sañ-sañ thumma topp kii du nii la woon ñu xasab yaa gi ndax kasra gi fal kasratu tadullu ala al yaa'i doom su fi nekkee sañ ngaa xasab baay baa ndey te kasra yaa mooy ndeyam ni ngoog loolu moo tax borom bi thumma kii duuni kadalika fala tunziru nii la woon waaye kasra gi nekk ci noonu gi moo tegtale yaa gi nga xam ni moom lañ fi jële thumma kii duuni fala tunziruun woo leen mboolem ji ngeen yaakaar ba di leen jaamu wëlif yàlla ñu dimbali leen jariñ leen dàqal leen lor thumma topp kii duuni na ngeen ma fexeel na ngeen ma combattre na ngeen xeex ak man fala tunzirun te bu leen ma xaar bu leen ma muñadiku man pare naa jërul ngeen may benn diire ngir ma dem préparé wu man a jaamarloog yéen man moom pare naa lu tax ma pare ndax man yàlla laa àndal ku yàlla àndal boo tëddoon di nelawit ku la bëgg a fexeel mu këpp ci kawam waaw yàlla na yàlla àndal mun waxtu ne moo tax wilaayatullahi moo jar a ñaan ànd ak yàlla rek moo jar a ñaan allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min alzulumati ila annur walladina kafaru awliyaahum altagut yuxrijunahum min annuri ila alzulumat
moo tax jaam bi fu mu toll daa war a ñaan am wilaayatullahi kaaraangeeg yàlla ak wattug yàlla loolu mooy di jar a ñaan. thumma kiiduuni falaa tunziruun loolu it sëñ bi ab tëkku bu rëy rëy tëkku bu rëy bu bàyyi koo fa sunu borom jëm ci képp ku jàpp ni mat nga li nga doon képp ku jàpp ni sañ nga taxaw ci barabu yàlla di nangu li yàlla moom bokk ci ay sañ-sañam nga nangu ko tey ndax loolu mooy taaxut. taaxut mooy képp ku jaamu tam xam ni du yàlla ba noppi mu nangu jaamu ga loolu mooy taaxut te yonent yi loolu moo leen indi woon ci kaw suuf jaamu yàlla sori taaxut wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taaxut qul id'u shurakaakum thumma kiiduuni falaa tunziruun sunu borom bi nag daal di ñëw ni waaw dem daa mel ni foofu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa xabtalu fekk ci ndigalu yàlla ko jële kattan ban kattan lan mooy secret yonent bi léeg-léeg gis koo xam ne ci zahir amul dara bu dee ci armement ak wàllu défense ak aar boppam da lay wóor ne amu ci dara ba noppi mu taxaw moom wane ni moom kenn mënu ko kooku war ngaa xam ne am na lu nekk ci ginnaaw. ci Badr 300 ak tuuti jaamaarloog junni yéefar yi buñ muusoon war naa xam ne mbir la kon wax yi nuy yonent bi di wax moom la yàlla di yillaal daa mel ni sunu borom mi ngi wax yonent mi ngi xamal yéefar yi na ngeen yëg ni dëkku gi leen yonent bi di dëkku li ñuy wax faire face jaamaarloog yéen ak li ñuy wax défier te amul lu muy ragal samp ndënd ci kanam ni leen ku ko mën a simbi na nga ko simbi li ko waral mooy daa am alwilaaya te yéen amu leen ko moo tax borom bi ni inna waliyallah waxin woowu daa mel ni ne yillaal raisonnement la ci wax ji ko jiitu ngir ñu xam lan mooy secret yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy daa ànd ak yàlla te ku ànd ak yàlla doo ragal doo tiit waaw ku ànd ak yàlla doo ragal doo tiit inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiin yëg leen ni inna waliya naka sama péete mooy ki may aar ki may sàmm nga xam ne man am naa wilaaya mooy li ñuy wax alliance am naa ko am naa ndimbalam ci kattanu yàlla alladi nazzala alkitaaba alliance bu nit ki mën a am te amul alliance yàlla amul njariñ de xaritoo bu ma doomu aadama ji mën a am te amul xaritoo yàlla amul njariñ te bala moo xam ne amul njariñ mooy mu dem ba fitna taxaw mooy mu dem ba taxaw ci kanamu sunu borom tabaaraka wa taala xaw ma kan moo dóor loxoom ci ëkk waay yonent bi bokku ci ak ko topp yonent bi wax ji moo neex sëñ bi xam nga nit bala ngaa dem ci alaaxira di lay li nga doon da nga koy teel a manifester fii ci àdduna teel koo nangu suba nga mucc ci li ñuy wax naafiq ak ay tappale inna waliyallah am na ñoo xam ne ba léegi liñ gëm nanguwuñ koo feeñal loolu ak nifaax la ndax ñi weddi yàlla ak ñi def ay mooy yàlla ya gën a rëy ña ngi koy manifester te amul luñ ciy rus amul luñ ciy jomb yow mi jëm dëgmal yàlla nag looy ragal yow mi nga xam da ngaa dëgmal yàlla dëgmal ak mbaax dëgmal lislaam looy tiit ku ànd ak yàlla war ngaa tiit moo tax yàlla gis nga foofu daf di ko xul de xul la ko wax da koo sant inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba yëg leen ni ki ànd ak man ma am ak péetéem mooy sunu borom yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne nazzala alkitaaba mu wàcc alquranul karim subhanallah foofu yàlla ngi màggalaat mbirum alquran di ko lënkaleeg alwilaaya yàlla ngi lënkale mag wàccug alquran ak wilaaya mooy yàlla sàmm la aar la téyel la boppam nga dégg ci ne ku téye alquran dëgg téye fonk ko sunu borom moo lay téyel boppam wallahi ku téye alquran dëgg téye
sun borom moo lay aaral boppam ca kaaraangeem gu rëy gi inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa moom yàlla yatawalla saalihin mooy kii méngoo nit ñu baax ña mbaax nag mbaax day nuru lu yomb fekk lu jafe la wax dëgg yàlla ci ne al birru xusnul xuluq al birru xusnul xuluq nee na mbaax mooy rafet jikko ndax rafet jikko dafa dajale lépp moo tax fële ci baqara yàlla dajale ci laaya jooju loolu lépp luy ay maxaasin lépp luy rafet lu baax boo xool li mu ko tàmbalee mooy ak mbaax mooy lan mu tudd ko laysa al birr an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس ulaika alladina sadaqu wa ulaika hum muttaqun xoolal foofu yi fi yàlla lim yëpp te définition biir rek mbaax la doon wax ndekete woo mbaax ngëm yàlla ci la bokk lim njëkk a wax ne sax mooy mbaax mooy ngëm yàlla walakin al birra man amana billahi wal yawmil axir wal malaika wal kitab ndekete arkaanul iman yëpp day dugg ci mbaax nga doog a indi yeneen yoo xam ne ci muamalaat ci wàllu jëflante la dugg yàlla dugal ko ci mbaax ba àgg ci soo diggee la nga digg nga def ko bañ a wor ci mbaax la dugg waaye nag bokk na ci mbaax ubbi sa kanam sax ba nit ñiime la ci mbaax la bokk na ci mbaax joxe saraxe bokk na ci mbaax fekk luy lore ciw yoon nga dindi ko loolu lépp ci mbaax la bokk ndax loolu ci ngëm la bokk al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba fa adnaha qawlu la ilaha illa allah فأعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان حديث بوب من في صحيح الإمام البخاري kon ndekete ngëm yàlla lu rëy la waaye mën naa am loo xam ne ci ngëm la bokk nga jàppe ko ay juziyaat ay détails fekk ci ngëm la bokk moo tax borom ni inna waliya allahu alladi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin yow fexeel ba góorgóorlu ci as-salaax muy defar sa bopp mbaax góorgóorlu ci loo ci man saa boo tegoo ci yoonu mbaax yow jëratul ngay ragal dara moo tax da ngay jox sa bopp yàlla yàlla téyel la boppam ragalal yàlla leneen lu dul yàlla ragal la lan moo tax leneen lu dul yàlla da lay ragal mooy mboolem lu yàlla bind dafa ragal yàlla kenn rek mooy taxaw naan damaa ñemee yàlla baa ñaar muy nit ak jinn te ñooñu dañoo xamut ñooñu moom seenu ñàkk xam moo tax waaye bu ñu xamoon walla danañ xam ni sunu borom koo xam da nga ko waggar sunu borom ku ko xam da nga ko waggar da nga ko moytu ñu ngi noonu moo tax borom bi ni wa huwa yatawalla salihin walladina tad'una min dunillah loolu ngeen teg de wala نعم والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم هكذا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوا من الهدى لا يسمعون سبحان الله am nañu ni foofu yàlla da ko baamu waat baamu gi lan la ci jublu ngir gën leen a gàccaal nit su fekkee dafay wax lu ko ñor da koy waxaat ko am déet nit su fekkee da ngay wax loo xam ni da nga ko bëgg a reeteet ba nit ñi xam ko li ñuy wax dénonciation da nga ko bëgg a dénoncer da nga koy waxaat ko am déet kon ñi wax ni yàlla daa baamuwaat fii xam nga lii weesu woon nañ ko léegi ci ginnaaw am déet sëñ Abdou di weesu woon nañ ko ci ginnaaw ñi wax ni dañ koo baamuwaat nekkul takraar mahd du répétition kase mukk yàlla du waxe noonu waaye su boobaa min haysul maana ci sens bi dafa am affirmation am feddali am ndëgërëy wax su ko defee léegi dootul bokk
su boobaa wax ji bokk na wax jee ndax wax ju ñu feddali ak wax ju ñu feddalul bokkuñu am déet te beneen farq bi mooy fee daf ni inna alladina tad'uuna min duni illahi ñu ngoog fële ca xajji wax na ko lan yaxluqu dubaaban mi ngoog moo tax borom bi fii dafa ñëw di feddali ngir bëgg a wone seen ñaawu jëf ak seen xel yu suufe ba àgg ci bàyyi fi yàlla borom asamaan ak suuf di jaamu ay bant ki xërëm ak i mbindeef inna alladina tad'uuna min duni illah min dunihi laa bëgg a wax laa yastati'uuna nasrakum wala anfusahum yansuruun ñi ngeen di jaamu di leen wecceeg yàlla ay waay waay yéen a ngi sonal seen bopp ndax ñoom mënuñoo dimbali seen bopp xantuma ak ñeneen wa in tad'uuhum ila alhuda laa yasma'u fee laa yasma'ukum la waxoon de laa yattabi'ukum am déet fii mu ne laa yasma'u gàcce gi gën a réyati soo koy jéem a won yoon wi day bañ du la topp soo koy orienté moom danaan bàyyil ma wàcc fii nag moom dafa ni boo koy woo du la dégg lu tax du la dégg ndax daa amul aala jumtukaay bii tax mu dégg da koo amut muy nopp ko amul ay nopp lu muy dégg wa in tad'uuhum ila alhuda laa yasma'u intabihu attention intabihu jiddan ñi ko firee nii mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ni aaya ji ñi muy waxal siyaaqu aaya ñi muy waxal mooy ay xërëm waxatu ñu am xel yaakaar naa wax ji leer na mais bu leen fàtte ne am na ñeneen ñoo xam dañoo jàpp ne aaya ñi muy waxal mooy ay mushrikuun ay bokkaalekatu yàlla am déet maanaam ñi muy waxal mooy ay nit ñoo xam ne dañoo jël seen moroomi mbindeef di leen boole yàlla ak ñeneen kon ñi ñuy boole yàlla boroomi xel lañ ay nit lañ nit ñoom ibaadun amthaalukum waadih intabihu am na sax ñu ko firi malaaka ay malaaka ak lu mën a am daal képp ku jaamu keneen ku dul yàlla mën ngaa dugg ci biir laay ji moo xam ka ngay jaamu am na xel moo xam amul xel wa in tad'uuhum ila alhuda laa yasma borom bi ni wa taraahum yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruun wallahi suñu borom mën a wax te bala nga xam yàlla mën a wax nga jàng suratul an'am wala nga jàng suratul a'raf nga xam ni yàlla di waxe al ihtijaaj ma al mushrikin ni yàlla di yayee bokkaalekatu yàlla yi ni muy jëlee seeni lënt seen amal gaam di ko sànni ci àll ba ñu xam ne loolu du preuve du firnde ñaari saare boo ko jàngee da nga ci gis loo xam ne dem na doyo kéemaan la moo tax ku bëgg mën a wax li ñuy wax al jadal xam nga jadal xam-xam la ilmul jadal xam-xam la ci biir alquran ñi bind ci ulumul quran bokk na ci mawduwaat yi ñuy tanaawul mooy ilmul jadal docteur Abdourahman Fahd ar-Rumi ci téere bi mu tuddee dirasat fi ulumul quran karim nga xam dajal na ci lu jege téeméeri mabxas téeméeri chapitre ci ay gëstu yoo xam ne dafa aju ci ulumul quran bool na ca al jadal te loolu da ca topp al imam Suyuti ci al itqaan ak ñi bind ci ulumul quran nan la ñuy discuter nan la ñuy waqantee akum noonu nit ki da koy jàng al munadara Cheikh Mohamed al Amin borom adwaa'ul bayaan ko yàlla may la ndax loolu dafa am relation ak li ñuy wax ilmul mantiq muy xam-xamu logique nit ñi di ko jàng di xam nan la ñuy waxee ak nit rawatina ab noon bu bëgg a weddi yan muqaddimaat ngay samp yan muqaddimaat ngay samp ngir ba mu yóbbu la ci résultat boo xam ne bu baax lay doon loolu boo ko jàngul doo ko xam te boo ko jàngee xam ko dana tax kii ñëw di xuloo baa muy weddi mën nga ko wax mu sonn bàyyi ko mu wax ba sonn lool nga ubbi benn kàddu wax ko mu daal di yàq mboolem li mu doon sonn loolu jàng wax ak xam nooy waxee moo la koy may moo tax borom bi ni wala tujaadilu ahla alkitaabi illa billati hiya ahsan foofu aaya jooju fi mu ne qaayida la ab règle la ci bu lay jàngale nan la ñuy discuter akum noonu mooy ko xamut baa mu gëm leneen am ay lënt am yu nekk ci bopp bi nan ngay fexee ba dindi ko ci moom vidé ko ba mu set wicc te amaana sax doo ko agressé doo ko sonal teg ko ci raay bi mu teg ko ci yoon mi ngoog moo tax borom bi tabaaraka wa taala ni
wa taraahum yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruun nee na wa taraahum da ngay gis gaañi ba tey na nga bàyyi xel ni ñaar yiñ wax ni moom lay tekki benn muy ay xërëm wala muy ay nit ba tey na nga ko istishaab na nga ci teg sa baaram bu ko bàyyi wa taraahum da ngay gis xërëm yi hum ji damir ji bu mu la jaaxal ndax dañoo am xalaatu xërëm yi dañoo mel ni ay nit ndax ñoom dañoo am ay man-man am ay sañ-sañ te loolu nit lañ ko xamee woon ko am xel moo tax yàlla di jël pronom wu ko am xel di ko ci delloo wa taraahum te yàlla waxul wa taraahunna wa taraahum yanduruuna ilayka gis nga mu ne yanduruuna wa hum laa yubsiruun moo ñu jàpp ne ay xërëm la wala wa taraahum da ngay gis ñi bokkaaleel yanduruuna ilayka ñu lay xool wa hum laa yubsiruun te fekk gisuñ la gisuñ kooku mooy lan xërëm yu lay xool te gisuñ la mooy lan mooy am na ñu ne ala xaqiqatiha dañuy créer lu mel ni ay gët daan leen koy pooseel su ko defee boo jàkkaarloog ñoom nga jàpp ni ñii ay bët la daa mel ni poupée yi ñuy defar rek am na poupée yu ñuy defar ba defal la ko xef ndeysaan du ngeen ko gis ay poupée yu ñu def xale ñu ciy fooy ñuy defar poupée ba defaral ko xef léeg-léeg mu mel ni ku ubbi bët yi rawatina bët poupée yi ñuy defar sax nga xam ne bët yi moom day yëngutu bët yi day ubbeeku ak di tëju xam nga misaal ko yomb na borom bi ñoom dañ leen di defaral lu mel ni ay bët ñu jàkkaarloo dina xulli seen bët yi nga jàpp ne ñi ngi gis fekk na lu ñu créé la ay bët yu ñu defar donc sampal leen ko dañ koo monté rek xanaa xamu na ni mbokk yi léegi lépp dañ koy monté léegi lépp montage wal iyaazu billah ci jamonoy montage lay nekk moo tax ku moytuwul sa bopp da nga tàbbi ci guutatu ko yëg rawatina nag bi intelligence artificielle génnee foofu noonu fa la musiba gën a nga xam ne mën nañoo fekk doomu aadama keryeel ko kàddoom ndax nit ki sax moom nit ki mën ngaa ñëw am loo laaj ci doomu aadama mu bindal la léegi ab texte wala mu waxal la nga mën a xam nit ki ay compétence am xam CV am xam li nga bëgg ci moom lépp ndax yaa ko demandé ñu tontu la ko wala nga wax ko ci micro bi mu wuyu la ci son bi loolu mënees na ko loolu lépp mënees na koo dégg waaye nag moom dem ba àgg ci mën a jël kaddu si Abdourahman Sudaysi nga xam ne imam la ca imamu Makka ya imam ya fa dëkk yëpp moo leen jiite ñu mën a jël kaddoom créer ko du jaagi ni kaddu boppam de waaye dañoo créer kaddu ba kiy déglu mën naa dóor loxoom ci kaamil ni Sudaysi mooy wax su ko defee ñi ko noonoo daa di jël ay kaddu yoo xam ne lam cay caution lam cay wax musiba la joo xam ne weñ wu ca dal day faatu waaw maanaam di wane ni buur bi dañoo war a topp ndigalam même bu waxee nañ ubbi ay baar bu waxee nañ fecci même bu waxee nañ naan sàngara waruñ cee am luñ ci xalaat léegi boo ubbi internet nga gis luñ koy def nit ku nekk tey mën laa jël caricature la di la wax loo ñu jàpp ni diw sàngam mooy wax ndax amul dara lu ciy am changement su ko defee ki gaawantu day daal di commencé di xaste commencé di tuumalaate commencé di yàq ab jar te fekk xamut ni chinois yi dong ñoo fexe ba ci kattanuk yàlla gum leen may ak xarale gum leen defal ñu génne jumtukaay boo xamante ni matériel boo xamante ni mën nañ cee defar waxu nit keriyal ko ay waxi boppam su ko defee mënoo am dara lu lay won ci sikki sàkk ni kii mooy diw sàngam ma xamoon ama jëmm ji moom loolu moom lu yomb la parce que photo image yi moom duñ jeex ci internet bi dañuy jël sa image ngay ubbi sa gémmiñ di tëj ni ngay reetaanee ni ngay waxee say geste yépp ànd ak loolu mbokk yi loolu musiba la boo xam ni képp kuy liggéey ci loolu war naa bàyyi xel loolu ragal boroomam tabaaraka wa taala ànd ak ragal yàlla ànd ak prudence yëg ni la yàlla waxoon ci alquran ne yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin bu leen xibaar ñëwalatee na ngeen vérifier xibaar ba rawatina xibaar boo xam ne mën naa tas am pénc
nga vérifier ko ci ñaari anam moo tax ñu jàng ko fa tabayyanu ak fa tathabbatu fa tabayyanu ak fa tathabbatu lu tax mooy tabayyun bi mooy vérification bi vérifier bi ngay vérifier information bi ba mu wóor la ni lu am la tathabbut mooy prudence bi dal bi du jàgg ne loo vérifier ba mu leer nga sañ koo tasaare véhiculer ko déedéet léeg-léeg am xibaar booy jot mu wóor la ni lu wér la mais nga téye ko doo ko diviser mukk doo ko publier mukk ndax xam nga ne soo ko diviser mu andi musiba ñun nag tey copier coller ak ñu see yàkkamti nun moom dañuy jàpp ni groupe buñ bokk naa fexe ba ëpp lu muy publier waay diw sànq man kenn xamul fu mu jëlee ay information am na ñoo xam ne loolu day rëy ci ñoom waaye yéen information bi kan moo ko jëkk publier diw sàngam subhanallah na nga jël say responsabilité xam ne loo publier moo xam lu baax la moo xam safaan bis dana ñëw ñu laaj la ko moo tax li ngay bind na nga ko xool article bi ngay bind ba commentaire ba ngay bind ba nga ko bindee ba noppi tasaare gi nga ko tasaaree loolu lépp na nga ci jël sa responsabilité ca kanamu yàlla sa tuktabu shahadatuhum wa yusalun la alquran wax nit ki lépp lu mu seede am na malaaka mu koy bind te bis dana ñëw ma laaj la ko kon mbokk yi nañ ànd ak dal ci buntu boobu moo tax gis nga borom bi fii mu ñëwaat di wax loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala mi ngi dànkaafu foofu jullit war a teey war a dal wa taraahum yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruun borom bi ne xudil afwa am na it ñoo xam ne nañ foofu xool googu mooy xoolu dëggantaan maanaa ñu ngi lay xool ci bët an nadaru huna bi maanaa mooy nadratul ayni wa hum laa yubsiruuna foofu mooy nadratul basirati muy gisu xool ci bët taxut a gis ndax gis ci diine bu ñu koy wax mooy gisu xol fa inna la taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur subhanallah firin bu rafet a ngoog wa taraahum yanduruuna ilayka yow day boo leen xoolee da ngay jàpp ne ñi ngi lay xool ñi ngi lay gis fekk gisuñ la ñoom ñi ngi lay xool waaye nag gisuñ la ndax xol bi ci boppam moo war a gis ak dëgg moo war a gis ak leer te loolu yàlla fatt na ko am ñu ni foofu yàlla day nurale wa taraahum yanduruuna ay ka annahum yanduruuna ilayka moom laa yubsiruun xudil afwa borom bi mi ngi digal yonent bi xudil afwa foo toll na nga bàyyi xel njéggale baale wa amur bil urfi na ngay digle lu baax al urfu ak al maaruufu ñoo bokk lu ñuy tekki mooy fa kullu ma aarafahu shaariu lépp loo xam ne sharia daf koo baaxal loolu mooy al urf xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin am nañu ne aaya ji mooy aaya ji ëpp sumuliya mooy globalité ci wàllu jikko ak defar ay jikko ci alxuraan ba alxuraan jeex ndax lépp lu baax rek aaya ji tënk na ko moo aaya ji ta naxle inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa iitaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkaruun xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin jéggale lu mat a bàyyi xel la rawatina ci kilifa moo tax yonent bi sant yàlla sant ko yonent bi borom kër day boole jéggale ak jéggale ndax kilifa la du jàgg ne loo gis ci kër gi rek wax ko du jàgg ne loo mën a faj ko li ñuy wax topp ay détails xudil afwa am na ñu ne aaya ji dañ koo mën suuxal am ñu ne déedéet buñ ko mën suuxaloon Umar ibnul Xataab du ko appliqué buñ ko mën suuxaloon Xasan ibni Ali Zeynul Abidin du ko appliqué donte am na ñoo xam ne moom aaya jële ci suuratu Nisaa lañ jël wal kaazimiina al ghayza wal aafiina ani nnaas waaye benn la wallaahu yuhibbul muhsiniin waaw ba jaam ba jëlee ab baraadaam ba kaasam kaas yu rafet yooyu nga xam ne buur yi ñoo koy moom am ay gan yu mu fonk mu waajal ko ba war a jox gan yi muy sàggan surga bi di sàggan ba baraada bi toj daanu toj mu yëg ni buur bi mer na mer mu jégg dayo te xam naa bu gan yi demee dana leen faat dana ko faat boobu itul mën na ko faat ci waxin daal dana ko toroxal yu metti
ba mu yëgee ni buur bi mer na mu gaawantu jàngal ko laaya ji ni wa yàlla day nee na ci suuratu nisaa suuratu aali imraan wal kaazimiina al ghayza yàllaa ngay tagg ña nga xam ne bu ñu meree dañuy wanaasu seen mer mu ne ko kazamtu ghayzi wan naa sama mer waa nit nag mën naa mer ñu jàpp ni mer mi sem na fekk moom mer mi dalut waaye day yeeru day xaar tuuti rek waaye bu amee posé rek day toroxal nit ki te ñu mel noonu sax ñooy gën a doy waar mu ne ko wal aafina ani nnaas yàlla it yamul foofu de yàlla ngi tagg ñiy baale mu ne ko afawtu anka baal naa la kon gis nga nit ki mën naa wan ne meram te baale wut nit ki mën naa wan ne mer baale waaye am na lu ko gën mooy def ihsaan mooy ki nga mere woon nga baal ko waaye nga mel ni ku jël dara ni ko kaay ma may la defal ko teraanga xam nga loolu moom leneen la loolu moom leneen la dimension grandeur la maanaam wàccuwaay bu réy la ci sharia moo tax mu ne ko wallahu yuhibbul muhsinina yàlla bëgg na ñiy def lu baax mu ne ko idhab fa anta xur demal bis ni ki tey gor nga baal naa la goreel naa la subhanallah moo tax ñu ne xasan moomu di zeynul abidin dafa dund aaya ji ci benn barab Omar ibnul Xataab it nee nañ dund na ko ci benn barab moo tax ñooñu nee nañu aaya ji kenn man suuxale ko ndax buñ ko ban suuxaloon Omar du ko dund xasan du ko dund ndax dégg nga wax ji mi ngoog moo tax gis nga fii borom bi ni ko xudil afwa wa amur bil urfi foo toll del digle lu baax wa aarid anil jaahiliin bu fekkee da ngaa digle lu baax am koo xam ne nanguwut la nga digle yemul ci ñàkk nangu waaye muy weranteeg yow ba bëgg a xeex ak yow ba bëgg a xuloo ak yow foofu nag moom bul tontu ndax kuy tontu ku dese bu yàggee mel ni moom am déet moo tax borom bi ne wa ida xaatabahum aljaahiluuna qaalu salaaman googu fi ne lu muy tekki da nga yaakaar ni mooy salaamun maanaam daal nuyu naa la wala ñaanal ko déedéet salaamu almutaaraka la mooy bàyyi salaamun maanaam bàyyi mooy nga bàyyi ko bañ koo topp wa ida xaatabahum aljaahiluuna qaalu salaaman googu li mu ëmb mooy ci misaal man day wax dëgg yàlla sama diine xamul lii sama diine moom xamul ay tifaaranteeg waxante ay wax yu bon ak déedéet wa a'rid an al-jaahiliin wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazghun fasta'id billah borom bi ne wa imma yanzaghannaka bu fekkee dalaa jax-jaxal wala bu fekkee dalaa merloo an nazg mën naa firi jax-jaxal mën naa firi mer xam nga doomu aadama ju mer su meree day mel ni ku jinne sadd yàlla nañu yàlla musal ci mer baaxul de moo tax bi waaj ñëwee ci yoon saa sam ni ko aw sini dama bëgg nga dénk ma kàddu goo xam ne kàddu bu gàtt la doon waaye day ëmb lu bari yonent bi ni ko laa taxdab bul mer waa ji mel da koo xeeb mel ni ku déggul li ma wax yonent bi mu ne ko dama bëgg nga dénk ma sang bi xam naa da ngaa desee dégg li ma wax mu ne ko wallaay dégg naa la dama ne laa taxdab bul mer boo dul mer mboolem lu baax da nga ko am lépp luy ab safaan da nga ko teggi bari waanaam musiba daay koy tàkk te fekk ñu bàyyi ko ci mer moo tax yonent bi aleyhi salaam nee na ku mer fekk nga taxaw toogal ku mer sax nee na jëlal am ndox nga dem jàpp ndax ndox sax maanaam mer safara la te ndox rek moo mën a fay safara subhanallah moo tax borom bi ni wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazghun fasta'id billah bu la seytaane bëggee man moo tax foofu am ñu ko firee mer am ñu ko firee jax-jaxal moo tax am ñu ni bu dee doomu aadama mooy liy njëkk a yëngutu ci moom mooy nazg ñu ngoog fasta'id billah dawal làqutu ci yàlla wa min sharri an-naffaathaati fi al-uqad wa min sharri haasid idaa hasad saa boo yëgee loo ragal rek ci gàttal rawatina mu bàyyi ko ci pexe seytaane yi ak seeni àndandoo fasta'id billah làqutul ci yàlla moo tax yonte firawna saay-saay bi ba mu waxee muminu aali firawna wa qaala rajulu muminu min aali firawna yaktumu imaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi allah wa qad jaakum bi bayyinaati min rabbikum topp wax ja xam nga foofu firawna da koo menacé da koo tënk da koo menacé tëkku ko ni ko dana rey lu mu wax u'uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yuminu bi yawmil xisaab subhanallah
kon buñ la tiitalee dawal làqutu ci yàlla ku làqutu ci yàlla yàlla fat la bu dee làqutu nga wér na nag laa wax mi ngoog wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazghun fasta'id billah musulul ci yàlla innahu naka suñ boroom tabaaraka wa taala moom i samiun alim moom mooy kii dégg muy sunu boroom waaye mooy ki xam itam dégg na gépp kaddu goo xam nit ki mi ngi koy fexeel moroomam am na ñoo xam ne ni ñuy fexeele nit ñi mooy dañuy jabbutu ay kaddu di jat ay nit maanaam jat doomu aadama ngir bëgg koo faat ngir bëgg koo fitnaal ngir bëgg koo njabar di wax rek di woo ay jinne fasta'id billah innahu sami' yàlla dégg na kaddu yooyu ngay wax ngir fexeel doomu aadama am kenn kuy gas di suul ngir bëgg a fexeel doomu aadama yàlla dégg na ko kàddu yooyu ngay wax yàlla dégg na ko alimun xam na pexe itam gis nga fële yàlla ni yàlla dolli ci huwa innahu huwa mu dolli ci huwa ndax alquran kenn du ci takkaraat dara inna alladina taqaw ida massahum taifun min alcheytaani tadakkaru borom bi ni inna alladina gaa ñi nga xam ni taqaw dañoo ragal seen borom mooy ñi gëm yàlla xanaa am ñu ni ittaqawul maasiya wa shirka mooy ñi moytu bokkaale yàlla yi ak mooy yàlla ya kon foofu maf'ulun bihi ba dañ ko xasaf ittaqaw fi'l ak fa'il maf'ulun bihi al maasiya wa shirk ñii moytu bokkaale yàlla foo leen fekk ak di moytu mooy yàlla yi ñooñu déglul sant suñu borom mi ngi leen di tagg de ñooñu day ida massahum su leen laalee tayfun wala taifun ñaar yooyu wér na wa fi taifun tayfun biha mi ngoog moo tax ahlu makkata ak ñenn ci waa kuufa tayfun la ñuy jàng nun ñuy jàng taifun am na ñu ne ñoo bokk lu ñuy firi kal mayti wal mayiti am na ñuy jàng mayt inna allaha faariqu alhabbi wan nawa yuxriju alxayya min almayti abu amir loolu la jàng wa muxriju almayti min alxay qul illahumma malika almulki tuuti almulka man tasha wa tanzi'u almulka kadhalika foofu jàng na ko fa wa tuxriju alxayya min almayti wa tuxriju almayti min alxay moo tax ñu ne diggante taxfiif ak tashdid rek la ñoo bokk lu ñuy tekki kal mayyiti wal mayti kon amul différence taifun tayfun am ñu ne déedéet tayfun masdar la min taafa yatuufu tayfan loolu du masdar muy masdar ama taifun moom ismu faayil la taifun aji wër moo tax foofu am ñu ko tekkee li ñuy wax almas moo tax tayif di tekkee li ñuy wax ceeñeer da nga ko romb lu bari ci booy jàng téere luxa yi muy tayful kara ceeñeerul ngëmmeel ceeñeer boo xam day mel ni lu ñu tàpp ay rayon yu tàpp sa bët yi ngir nelaw loola fekk lan moo tax ngay nelaw mooy dañ laa njabar yow daal da ngay am problème foo toog di nelaw fekk yow dañ laa njabar wala boog seytaane moo nekk ci yow di la nelaw loo rek subhanallah rawatina bu bëggee jëm ci yàlla bëgg tudd yàlla wala bëgg jàng alxuraan rek mu nelaw loola tayeel loola seytaane koy def bokk na ci màndarga yi wane ni seytaan dafa nekk ci doomu aadama di ko fitnal mooy foo bëgg a tuddee yàlla rek gëmmintu foo bëgg a jàng alxuraan di nelaw moo tax ko gis ci sa bopp da ngay gaawantu tuumaal sa bopp gaawantu gën a fonk tudd yàlla ak adkaar yi ak takkoo njàpp boo ko defee bu yàggee seytaan daw ndax yooyu seytaan mënta nangu yooyu inna alladina taqaw ida massahum taifun wala tayfun min alcheytaani tadakkaru dañuy daal di fàttaliku waaw la ñuy fàttaliku lu mu doon ndax yàlla tudd na ko fi da koo xasaf lil umumi tadakkaru kulla xayrin lépp lu baax rek maanaam sunu borom nee na ñi nga xam dañuy moytu ba mooy yàlla yi ak bokkaale yàlla yi bu leen seytaane bëggee alawtiku bëgg leen a dugg bëgg leen a jax-jaxal dañuy daal di fàttaliku lépp lu baax day mel ni ak mbaax mooy doon seen self défense mooy seeni garde-feu garde yi nga xam ne moo leen di sàmm ay anticorps julli day daal di ñëw taxaw jàng alxuraan ñëw daal di taxaw def lu baax daal di ñëw taxaw su ko defee seytaan daal di daw inna ibadi laysa laka alayhim sultaan sunu borom nee na samay jaam seytaane mënu leen a fexeel ba daj leen déedéet
yonent bi alayhi salaam nee na noddu dong seytaane bu ko déggee day daw ba maanaam mbëkk miir ya te nee na sax buy daw moom bu doon mën ngeen a dégg da ngeen dégg loo xam ne ku ko dégg téye sa bakkan ndax xet ba ndax ni mu ragalee noddu naka moog yow mi nga xam ne yàlla nga jox alxuraan nag mu nekk sa dënn bi ba noppi nga ne amoo ngànnaay subhanallah yow boo jàngee alxuraan seytaane daw wa ida dakarta rabbaka fi lqurani waxdah wallaw lu ci tegu ala adbarihim nufura ci isra wa ida qara'ta alqurana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axirati xijaaban mastura boo jàngee alxuraan ma jël sa diggante ak mboolem ko gëmul yàlla teg fa alxuraan teg fa lu lay musal teg fa loo xam ne moo lay dimbali kon sëñ ku yàlla jox alxuraan foo daw bay daan foo jëmati looy wuteeti ci ay saafara looy wuteeti ci ay mbir yooy takk looy wuteeti ci ay muslaay te yàlla jox la alxuraan sëñ bi qul a'uuzu bi rabbil falaq ak naasi ndax daa doyul muslaay nit ki musloowul ci àdduna ak ci kaw suuf lu gën a rëy al naas ak al falaq amut ak luñ la mën a jox falaq ak naas moo ko ëpp efficacité fa sun borom inna alladina taqaw ida massahum taifun min alcheytaani tadakkaru fa ida hum mubsiruun kon foofu mën naa firi cheytaani ida massahum taifun muy mbooloo ak kuréel mën naa firi it ak laal muy lam ak mas fa taafa alayha taifun min rabbika wa hum naimun xam nga ni loolu musiba la bay sab tool bay yaakaar yàlla am lu mu yónni muy sawara yaakaar na drame la moom musiba bu rëy la moom mu ngi noonu fa ida ma taifun min ash-shaytan tadakkaru fa ida hum mubsirun fa ida ci mbetteel xoolal ida fu jaayal yàlla jëfandikoo de fa ida ca fa saase fa seytaane bëgg a ñëw naan da leen di jéem a dominer ca saase hum ñoom mubsiruun dañuy daal di xam yàlla may leen kattanu jaamaarloog pexe seytaane yooyee tadakkaru fa ida hum mubsiruun am nañu ni mubsiruun al ibsaar huna bi maana al intihaa dañuy daytalu fa ida hum mubsiruun ñu daal di daytalu ci mboolem lu yàlla bañ daal di dëgmal seen borom tabaaraka wa taala te loolu mooy albasira loolu mooy basira di wa ixwaanuhum yamudduunahum wala yumidduunahum fi lxayyi madda yamuddu madda yamuddu maddan am madda yamuddu imdaadan yëpp ñëw na ci alquran qul man kaana fi dalalati falyamdud lahu rrahmanu madda wa yumdidkum bi amwalin wa banina ngoog de am na ñuy benn la ñoom ñaar benn la ñoo bokk lu ñuy tekki misla taafa ak maanaam tayfun wa taifun du dëgg am ñu ni kon benn la maanaam am ñu ni ñaar yooyu am na wuute almad bi yàlla jëfandikoo fii dañ koy jëfandikoo ci achar muy ab safaan amma al imdaad dañ koy jëfandikoo ci ndimbal goo xam ne dafa am intermédiaire yumditkum bi amwaalin wa baniin fële ci Ali Imran ba waxee ni malaaka yi ma leen di andil min al malaaikati la wax di musawwimin am déet yumditkum min al malaaikati musawwimin la wax foofu kon ndimbal gën yàlla wàccee foofu ci Badar balaa in tasbiru wa tattaqu wa yatukum fa hada yumditkum rabbukum bi 5000 xoolal intermédiaire bi ndax yàlla moo leen dimbali boo xam directement ñëw wàcc di leen jàppale déedéet daf koo jaarale ci ay malaaka moo tax ñu ne almaddu mooy achar mooy dooleel gu ma lay dooleel ak dolli gu ma lay dolli ci safaan ci lu bon amma al imdaad mooy dolli gu ma lay dolli ci lu baax waaye dafa ko am fu ma ko jaarale mi ngo subhanallah sëñ bi arab waxi arab yéeme na waxi arab yéeme na lool
wa ixwaanuhum yamudduunahum ñi ko jàng noonu madda yamuddu maddan nun sum njàngum Naafi' yumidduunahum la jàng min amadda yamuddu imdaadan mi ngoog fil ghayyi ci mbewte dañ leen di dolli ci mbewte thumma laa yuqsiruun topp duñu daytalu ngir bàyyi lu bon lu tax mooy amuñu tawfiq wa ixwaanuhum ñooñu ñan la ixwaanuhum mooy ash-shayaatiin am ñu ni seeni mbokk mooy ñan seytaane yi moo tax am kenn ci salaf ku doon wax naan amul benn saay-saay booy gis ku weddi yàlla lu dul am na seytaane bu ànd ak moom maanaam wa ixwaanul kuffaari maanaam mbokki yéefar yi weddi yàlla seen mbokk yooyu mooy ñan sayaatiin mooy seytaane yi wa ixwaanuhum yumidduunahum fi lghayyi thumma laa yuqsiruun wa idaa lam ta'tihim bi aayatin qaaluu lawlaa ittabaytahaa wa idaa lam ta'tihim bu fekkee dikke woo leen yow yonent bi andiloo leen bi aayatin ci kéemaan muy alquran nga xam ne wax yu bi daa xaw a yeex tuuti daa xaw a dagg tuuti arrêté qaaluu ñu tàmbali di wax naan waaw lawlaa ittabaytahaa lu la tere woona sos créé al ittibaau mooy tànn mbir di ko tànnal sa bopp mel ni kuy tànn li nga bëgg ba mu rafet loolu mooy ittibaa lawlaa ittabaytahaa lan moo la tere woona sos sa waxi bopp qaalu lawlaa ittabaytahaa sun borom ni ko tontul tontul ne leen innama attabiu maa yuuhaa ilayya min rabbi man innama attabiu xamal ne damay topp maa la nga xam ne yuuhaa ilayya min rabbi moom lañ ma wax yu mu bàyyi ko fa sama borom alxuraan ji bala ma koo wax day fekk yàlla ne ma waxal jaarale ko ci jibril mu andil ma ko waaye bu ma yàlla andilu lu may wax subhanallah gis nga foofu yàlla day won yonent bi foofu mu won yéefari ne leen alxuraan du jaage ne waxtu wu soobee yonent bi day wàcc déedéet léeg-léeg yonent bi yàkkamti lool fekk alxuraan du wàcc moo tax yàlla wàcc wadduha maa waddaaka rabbuka wa maa qala qul innama attabi'u maa yuuhaa ilayya min rabbi haada li basairu min rabbikum alxuraan ji ma leen di jàngal yëg leen ni basairu ay firnde la am ñu ni basair mooy ak turuq maanaam ay yoon yoo xam ne yu fés la xam ngeen ay yoon ñaare day fés yoon yoo xam ne ay xàll la yaatoo yaatu nga xam ne foo taxaw di ko séen alxuraan noonu la mel lislaam noonu la mel hada basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun li qawmin yuminuun loolu ngeen teg de yëg leen ni alxuraan ji hudan njub la dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqin hada basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun yërmaande la waaye ñan ñoo ko moom li qawmin yuminuun subhanallah hudan lilmuttaqin bu leen yaakaar ne alxuraan njub la kenn du ko werante njub la de yërmaande la waaye nag ndax ñëpp la ci ñëpp la ñi yàlla nag defal tawfiq wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun borom bi ne wa ida quri'a alquranu bu ñuy jàngate alquran fastami'u lahu na ngeen déglu alquran di ñuy jàng wa ansitu te ngeen xerawlu ñi dégg wolof xam nañ ni déglu ak xerawlu bokkuñu déglu ak xerawlu bokkuñu xerawlu moo leen ëpp doole dégg ak déglu ak xerawlu benn bokk ci sa morom xerawlu moo ci ëpp doole lu tax mooy li nga xerawlu mooy li lay yitteel nga teewlu ko teewlu bu sew lool nga xam ne tàbbi na sab xol te mën naa bañ a génnati lu dul lu yàgg lool loolu mooy al insaat fastami'u lahu wa ansitu lahu am déet yaakaar na loolu la woon waaye nag alxuraan ay waxam dafa rafet sagam nee na lahu lu muy baamuwaat lahu demal ca Maryam dana gis borom bi ni asmi' bihim lu ci tegu wa absir bihim la woon am déet ay mi ngi noonu waaye nag sagam tudd na bihim bu njëkk bi jaratul mu tudd bihim ñaare la fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun nee na bu ñuy jàngati alxuraan dee leen déglu alxuraan ji te ànd ak cellantu ak xerawlu ak yar ak teggin ba àgg ci sa jotaay toogaay ba na ngay toogee
laallakum turhamuun kon day ci dëgg ñu yërëm leen laalla min allahi waajibatun laalla bu dee ci nun mooy yaakaar da ngaa yaakaar rek wóoru la de waaye bu dee ci yàlla ndax day sikki sàkka ndax yàlla day sikki sàkka yàlla yaakaar la du sikki sàkka de ñu ngo yàlla du sikki sàkka laallakum turhamuun wadkur rabbaka fi nafsika loolu am na ay atte yu bari yu fa nekk waaye mënu si cee yàgg ci wàllu déglu alxuraan lan lañ ci jublu am na ñuy salaatul mafruuda lañ ci jublu muy jullit farata bu imaam bi di jàng déglu ko am ñu ni déedéet salaatul jumaa lañ ci jublu ñu ni déedéet salaatul jumaa liñ ci jàng bariwul de am ñu ni déedéet jàng alxuraan mutlaqan moo xam ci toog ci tafsir di jàng alxuraan wala mu toog di jàng ñu koy déglu mutlaqan ñooñu nekk seen wax moo gën a dëgër foo ñuy jàngeete alxuraan rek moo xam lu bari la moo xam lu tuuti la déglul laallakum turhamuun wadkur rabbaka del tudd sa borom fii nafsika ci sa bopp al imam al qurtubi rahmatullahi alayhi tafsiram woote ne ijmaa ni tudd gi yàlla wax ne tudd sa borom duaa la ci jublu muy ñaan kon foofu ñu dégg ni ndeketee ñaan sa borom muy zikrullahi ndax bul fàtte ni ñaan gi ngay ñaan sa borom ci tudd yàlla bokk am déet ci tudd yàlla bokk ñaan gi nga ñaan sa borom sagam ci tudd yàlla bokk sa borom ni la wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan ca ngay dégg ne kon tudd yàlla dañoo tere ko koy yëkkati ci kaw lu dul fenn mooy boo bëggee jàngale yonent bi daan na ko def ci njaal benn lislaam bu sëlmalee wax ca kaw allahumma anta salaam wa minka salaam tabarakta wa taalayt ngir lan ngir nit ñi mën koo mokkal amma bu ñu ko mokkalee jeex na tudd yàlla moom ndànk fële ci aaraaf borom bi nag wad'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu la yuhibbu almu'tadin wala tajhar bi salatika wala tuxaafit biha wabtagi bayna dalika sabila moo tax dafa bokk ci ay teggin booy woo sa borom nga woo ko ndànk ndax yàlla mi ngi lay dégg wadkur rabbaka fi nafsik tadarruan xaal wa xiifatan di xaal ay mutadarrian wa xaayifan jamono ji ngay tudd sa borom xaal la de na nga ànd ak toroxlu moo tax tudd yàlla ba noppi di fo tudd yàlla di reetaan tudd yàlla mel ni ku nekkul ci dara bay ba nga xoolaat sa bopp alxuraan waxul loolu de booy tudd yàlla neen na nga ànd ak toroxlu mokkul damm sa xol bii concentré wu jublu sa borom ndax ki nga tudd mooy ku màgg mu yàlla wa xiifatan loolu ngeen bind waaw la woon ñu watte ko ak yaa ñu ngoog tadarruan wa xiifatan ndax kasra àndut ak waaw wala déet kasra lu mu àndal kasra lu muy àndal yaa moo tax ñu watte ko def ko yaa xiiwa wa xiiwafatan la woon li la koy won mooy boo ko yóbbee ci masdar bi rek xaafa ya xaafu xawfan kenn du wax xayafan am déet xawfan la ñuy wax tadarruan wa xiifatan wa duuna aljahri xoolal lii précision la ndax bu yàlla yemoon foofu danañ xam ne yàlla daa bëgg ngay wax ndànk boo koy tudd waaye nag ñëpp yemuñu ci ni ñuy déggee seen degré de compréhension yem tolloowul am na koo xam ne il faut nga wax ko waxaat ko saraa ko expliqué ko mu doog a dégg am na koo xam ne boo junjee rek mu dégg te alxuraan ñoo ñëpp lay waxal moo tax borom wa duuna aljahri booy tudd yàlla bul ko béral moo tax yonente bis mu ni jàkk saxaaba yi ci tukki ñii di yuuxu ci kaw di woo yàlla mu ne ay waa jële ana yar ana teggin innakum la tad'uuna asamma woowu leen ku tëx ki ngeen di woo ku dégg la ku leen jige la wàcc leen seeni kàddu subhanallah mbokk yi teggin lu am solo la wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi wal asal foofu yàllaa ngi woote jëm ci tudd yàlla rawatina ci suba yi ak ci ngoon yi waaw tudd yàlla ci suba ak ci ngoon suñu borom mi ngi ciy woote de yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila tudd yàlla moo lay fóot ay bakkaar wala takun min algaafilin bu bokk ci ñi sàggan lan ndax yàlla wax na foofu dara min algaafilina an dikrillahi wala tuti man agfalna qalbahu an dikrina wattabaa hawa ca Kahfi
mi nga noonu wala takun min alghafilina an dhikrillahi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla musal ci sàggan wërif tudd yàlla inna alladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun inna alladina naka gaaña nga xam ni inda rabbika ña nga fa sa boroom ñu muy waxal de xanaa malaaka la am déet ndax nun dañoo nekk fa yàlla aywa yàlla ngi junj foofu di yëkkati waat maqaamay malaaka yi te yàlla waxoon na fa ne laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun ci ambiya waxoon na ni malaaka sañut mukk yàlla wax muy dindi wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa dalika najzihi jahannam kadalika najzi zalimin subhanallah inna alladina inda rabbika subhanallah idaafa googu lu tax yàlla indiya googu yàlla jëfandikoo foofu indiya googu ña nekk fa sa boroom malaaka yooyu ndax loolu du sharaf loolu sharaf la moo tax foofu ñu ni bi maana idaafatu tashrif la boo xam ne tadullu ala alkaramati day tegtale tedd nga ak malaaka yi ñu tedd lañ kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun wa inna alaykum la xaafidina kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluun malaaka yi ñu tedd lañ yàlla moo leen teddal moo tax bi yàlla waxee ne inda rabbika ña nekk fa sa boroom muy malaaka yu tedd yooyee ndax foofee yàlla kat ku teddul doo fa nekk li la koy mooy iblis saay-saay ba ko yàlla ne uskun anta wa zawjuka aljanna mu révolté wu ci kanamu yàlla lànk santaane yàlla da ko wàcce am déet ndax daa sobe daa salte mënta nekk foofu ci pays yu sell yooyu foofu ku sellul doo fa nekk inna alladina inda rabbika ña nekk fa sa boroom man ñeenaa malaaka yi ñu jara ñee lañ waaye nag ku dul mooy yàlla ndax yaakaar naa jar naa ñee de noonu de luñ bëgg yàlla kenn ñëw taxaw ne du ma mooy yàlla da man ngaa saxaw ne bañ naa mooy yàlla bëgguma ko waaye nag taxaw ne awma bàkkaar ñooñu nag moom yàlla moo wax ne yàlla moo leen plaidel ne ñooñu moom duñu amuñ bàkkaar moom ndax ñoom dañ dul mooy yàlla ñu jara ñee lañ waaye nag liñ leen rassuré mooy képp ku yàlla baaxe ci jaami yii muy doomu aadama yi defal la ngëm yàlla nga góor-góorlu mën ngaa dem ba gétti malaaka yi donte am na tuuti werante ndax malaaka yépp la nit ab julit mën a raw la ab julit mën a ëpp ngëneel nga xam ne amul settee wala boog ñenn ci malaaka yi am na ñu wax ni mën ngaa dem ba gën mboolem malaaka yi am ñu ne déedéet ñenn ci tànneefu malaaka yi moom mënu leen a raw ñu settee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaw ñu seetee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi moo wax ni ana sayyidu waladi aadama yawma alqiyaama wala faxr du dëgg am na ay kàddu yoo xam ni jubluwuñ ci sax doomu aadama kese waaye mboolem ku yàlla bind te malaaka yi dañ ay mbindeef lañ wala malaaka yi kenn bindu leen malaaka yi yaakaar ne ay mbindeef lañ de mi ngoog inna alladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi subhanallah loolu it xoolatal tazkiya boobu xoolal ni leen yàlla sellale ni leen yàlla yëkkatee fee dafa waxoon ne duñ mooy yàlla fii daf ne laa yastakbiruuna an ibadati du ñu rëy walif jaamu seen boroom du ñu rëy mukk foo leen fekk dañuy jaamu yàlla ànd ak fierté ànd ak kontante ndax ca la ñuy yem wa yusabbihuunahu tasbihu luñ ci jublu mooy tanzih mooy sellal yàlla ci lépp loo xam ne ay naqaais la ay wàññeeku la ay manki maanaam sellal googu mooy taadim mooy màggal suñu borom kon nag ab julit war naa màggal borom bi tabaraka wa taala inna alladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu ay wa yuadimunahu dañuy màggal yàlla di ko réel wa lahu yasjudun maanaam